na leen yéen ñi safoo site internet bi di suñu live tv li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañ koy leen rek ñaareelu fan parrainage bi nga xamante ne rek kii di Bassirou Diomaye Faye nag dal nañ ko koy defal foofu ci dëkk bu sell ba di Touba Mbacké nag ñu fàttali leen ni ki démb rek laata jant bi di so Touba am na ci lu toll ci 10 000 parrainage tey nag def na récolté ci lu toll ci 25 000 parrainage mu nekk ndam loo xamante ne rek ndam lu rëy la ci parti bi di Pastef comme nag nuñ koy amalee ci biir réew mi wërngal këpp ci diwaan bu Ziguinchor nag parrainage tamit daal dinañ ko fay door ndax parrainé kii di Bassirou Diomaye Faye rek mooy parrainé Ousmane Sonko waaye nag def nañ ko ci gox yi fasantiku nag ci biir Sénégal waaye nag dëkk bu sell bi di Touba nag kenn demul rek ñu def ci wàllum parrainage bi ndax sax dañoo def ay bernde ak ay café nag di ko jaar di joxe ci mbedd mi mu nekk nag ndam loo xamante ne rek ak mbégte boo xamante ne rek ndawu Touba yi daal dinañ koy am ginnaaw nag bi ñu demee fi nga xamante ne moom mooy ca préfecture yaak ca mairie car bis Satarak 205 405 R19 Satarak bis car ay waay bu ñu catu bu ñu oh journaliste yi seen këfin yi lafin leen ko seen keblon yi tëj leen ko wuy leen ma bu leen ñu catu juutu naa la juróom-ñaari ko suñul kukk waaye Satarak waay bis car bu leen ñu catu amagul dara parce que amul sax parrainage amul dara ngappuuj juut naa juróom-ñaari kusi ñuul kuk waaye nag ci wuy ma cat daa sew daa gaaw waay ñu cat waay ngappuuj waay bis Satarak 405 205 juutu naa la wang juutu naa la juróom-ñaari kusi ñuul kuk bu la ñu catu amuñu dara lan la parce que waaw di layat mooy këfin gi lëfin ko sa keblon bi tëj ko waaw sa keblon bi tëj ko daal bu la ñu catu daal bu la ñu catu waa Pastef fi neen dafa coono am ngeen jàmm mbaa ngeen yabu la am ngeen jàmm iya mama takku gumba takku beera takku dinga takku beer ngappuj de amuñu dara ngappuj jot nañ leen juróom-ñaari ko si ñun kuk amuñu dara amuñuy parrainage ñun ñun dañoo xewi ay bandi lañ ay woyu lañ ay kacapan lañ mënuñoo am parrainage voilà ñun mënuñoo doon sax chef de quartier ngappuj juutu naa la juróom-ñaari ku suñul kukku sa gémmiñ gu gaaw wey waaw ki jaw ma parce que ma waaye ngappuj mbepe ngay mel ni ku diwoo laalo yow akan téye kii ngappuj bu la ñu catu amuñu dara waaw ñun dañuy layam nii rek di talaxalax yi waaw neen def ak coono am ngeen jàmm sama dëkk maam daa mel ni ma ngay koroñol la de Sénégal ngay koroñol la de ay man de lii bu ma fekkoon Sénégal maa ngi Bambey gi ci France lii bu ma fekkoon Sénégal damay layam yi tax laxi amu heureusement dama sori maa ngi Bambey gi ci Italie neen def ak coono am ngeen jàmm Bambey gi ci Italie Saalum gi ci Italie xam ngeen ko Saalum gi ci Italie la ilaha illallah ngappuj de jootu naa la juróom-ñaari ku si ñuul kuk seen làmm yi ñuul lu ngeen tudd mu yàqu lu ñu tudd mu yàqu jootu naa leen juróom-ñaari ku si ñuul kuk laa leen jiitu lu ngeen tudd mu yàqu ngappuj car Satarak bis Njaga Njaay 405 R19 waaye Range Rover car bis Satarak mu leen ñu catu amuñu mënuñu indi layam noonu waaw waa Pastef commune Maaw ngeen patriote yi ni ñu parrainé waaw saret lañ tàgg de saret ba 22h fas lañ tàgg waaw depuis 20h ba 21h 20h ba 22h fas yu la ba yu baale nga nii doo ko pare di dugg Maaw dama ne fas yu ba yu baale nga waaw parce que jar na ko quoi parce que am na loo xam ne boo ko defee na ko metti de war ko layam ba yegg ta parrainé wut doon lu ko neex de yéey nga ni xar yaa ngay réclamer seeni carte d'identité nag xar yi nee ngeen jox leen carte d'identité yi
xar yi nee nañ seen carte d'identité yi ñu téye nan leen ko jox xar yaa ngay mars nag xar yaa ngay mars neen dañoo war a pare ne de xar yi am nañu leen metti de xar yi nee nañ carte d'identité jàmbur yi ngeen téye ngeen joxe ko xar yaa ngay manifesté wu nag wax nañ dëgg nag ci réew mi lañ bokk d'accord xar yi nee nañu seen carte d'identité yi ñoom population xar seen carte d'identité ñu bari jotuñu seen carte d'identité beneen bi ñu topp mooy xar yi ñoom nee nañu seen carte d'identité dañoo bind ca ginnaaw non inscrit nee na nag dugaloon nañ ko pour ñu changer ko mais wax dox xar yaa ngi ñaxtu daal nee nañ seen i carte d'identité daal ñu jox leen ko xar yaa ngay layam wax leen neex ma traduire ko waxal xar yi nee nañ am na lu leen metti dëgg la xar yi nee nañu seen carte d'identité yi ngeen téye ba léegi war koo joxe te joxu leen ko nee na ngeen joxe seen carte d'identité yi loolu moom nag ma koy ñaan ci njekk loolu moom xëri nga koy ñaan ci njekk fonde bi moom boo bëggee dégg-dégg maay xool ñi naan ñu dul naan de xar yi de nee nañ dañoo war a naan fonde pale loolu moom maa dirigé foto boobu yoonu bàyyi soo ku nekku ci man xëri maa géré naa def ak coono waa ndaw Samba wuy ma xar yi nee nañ ñu yor seen i carte d'identité war leen a jox seen i carte d'identité nañ leen jox seen i carte d'identité ñu layam yi neen dañoo bëgg a pare na ji de waay déggal loolu nga ni ma Sénégal a ngi tipp ku de kaar yowit xar bu ñu catu yowit munu catu waay munu catu déggal xar mi naan maa ngi siin ne bàyyi Sonko muy layam biir pale di naan am si xawam ngappuuj yow xar nga yow moom sama problème ak yow du yàgg yow xar yow moom yéen contingent xar yi moom sama problème ak yéen du yàgg de fonde la programme woon waaye bu ngeen dof loo mis wi waaw mis wi dañuy wax mis wi ba tey xar la ñuy mis wi de yaru rek waaye yéen du leen def dee comme da ngeen a bëgg a pare na ji def leen neex ku ngeen fekk mu teg ay saakuy ngooñam lekk leen ko ba kenn laal leen ku ngeen fekk mu teg ku ngeen fekk mu teg ay saakuy ngooñam lekk leen ko ci fair play ba benn jaaykatu ngooñ laal leen ay waaye ndaw Samba sama dëkk maama ngi korojolle de cim dama ne signalé gauche jàdd droite loolu la gaa yi bëgg a jële ci réew mi de signalé gauche jàdd droite la xar yi bëgg a noq jële ci réew mi xar yi am Pastef a ngi nii xar yu am fullaa ngi nii xar yu am jom a ngi nii ne nan signalé gauche jàdd droite daal moom lañ bëgg a jële ci réew mi na ngeen def ak coono am ngeen jàmm mbaa sama dëkku maama ngi koroñolle wata wat de waaw waykat bi woyoon na ko de mbir mi wata wat mbir mi argaay sama yaay njaago la mbir mi wata wat mbir mi argaay sama yaay law bela kay fal xaar la baas en dafa coono mbaa yéen a ngi naan café Touba nag lu baax la moom café Touba mi yàlla def na lu baax la man ay café Touba laay publicité man affaire yu cochon rek laay publicité ay café Touba ay saxaw man yooyu laay publicité déedéet naan café Touba ay fonde laay publicité fonde lu baax la ay beñ a dugub surtout beñ a dugub dee leen naan fonde ku ci ne kër ga koñ ba nga dëkk am na jaaykatu fonde dee leen naan fonde café Touba gi lu ngeen ci naan doyul beñ a dugub bi lu ngeen ci lekk doyul man yooyu laay publicité ay fonde ay café Touba ay beñ a dugub ay gura ay petit cola ay gerte kemb gerte caaf man yooyu laay publicité na leen def waaw gerte kemb ak gerte caaf lu baax ci nit la neen dafa joon am ngeen jàmm ay waay ndaw Samba café Touba c'est bon ay waay parfois may def vidéo ngeen xool làmmiñ wi ne ci biir mu mel ni lu ñuul kukk boobu café la dangeen lu baax a ngi nii déedéet naan café waay man ay café laay publicité ay petit cola ay tàngal man yooyu laay publicité ay sexaw ay dute ay fonde ay tege-dege ay yéet ay géej yooyu laay publicité man yooyu deen ci ngu baax waay lu baax a ngi noonu man yooyu laay publicité man neen dafa coon am ngeen jàmm sataraak biis kaar bu leen ñu catulee amuñu dara jootu naa leen juróom-ñaari kus yu ñuul kukku sax neen dafa coono am ngeen jàmm jootu naa la juróom-ñaari kus de ak sa ges muy 8
muy layam bi noonu di jaay làmmiñu gaaw wey man so gaaw naa joom ñaay ba jot naa la juróom-ñaari kus ak sa ges bu ñu catu journaliste yi rek leen témale seenu pecc baara may bu leen ñu catu daa gaaw na ngeen def deen naan café Touba fonde dee leen ko jënd di naan gerte caaf di ngeen ciyey doyul kembit baax na yéet géej day safar ab ceeb na ngeen def ak coono man yooyu laay publicité na ngeen def am ngeen jàmm